bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa badu bi bismillahi yahmadu ma ila badaxtu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah di sant sun borom di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa Képpangook salaatu ala nabi numéro 1 góor yàlla yi numéro 2 góor yàlla yi ak numéro 1 soxna yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jàmmi suñ borom muccam yërmaadeem barkeem yàlla nekk ci yéen ak ci nun ak mboolem ñi ñuy dégg ñëpp tey nag ñu am mbégte ñëwaat ak yéen niñ ko baaxoo def ci lenn ci njëriñ yu am solo njëriñ yu yitte yu am solo yi nga xam ne moo nekk wala mooy am ñeel ki nga xam ne dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njariñ yim ci am àddina ak alaxira loolu lañ fa séenee waxtaan bu nu demee ci téere bu ñu wax lawaqihul anwaaril qudsiya te as-Cheikh Abdul Wahab as-Shahraani bindi ko nee na man daal am naa yéene wala sopp naa tuddal la ab lim ci njariñ yi nekk ci julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu tax yàlla wërsëgalee la sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte sa waxtu yëpp nga def ko ci julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mujj sax sa jëf yëpp nga di ko jëf jox addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci saxifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamee ne loolu la Ubay ibnu Kaab waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal sama waxtu ñaan daal dama ko bëgg a xaaj ñeenti xaaj jox la benn xaaj bi yonent bi ne ko soo ko def loolu baax na waaye boo yokkee moo gën mu ne ko dama koy xaaj ñetti xaaj jox la ceer bi mu ne ko baax na waaye boo yokkee moo gën mu ne ko dama koy xaaj ci digg bi benn xaaj bi yëpp mu ne ko def jullu ci yow yonent bi ne ko baax na waaye soo dollee moo gën ci yow mu ne ko kon dama koy xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj ya ma di ko julli ci yow mu ne ko loolu baax na waaye boo yokkee moo gën ci yow mu ne ko kon nag sama waxtu ñaan yëpp dama koy def julli ci yow yonent bi ne ko boo ko defee sunu borom dana la fegal yittey àddina ak alaxira kon lawaqihul anwaar nee na bokk na ci njëriñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wa huwa ahammuha mooy ba ci gën a yitteel mooy booy dee julli ci yonent bi yàlla dafay julli ci yow ak ay malaakaam allahu akbar ak yonentam ñoom ñëpp dañuy julli ci yow te julli gi yàlla ci benn jaam bi rek doy na sëkk yàlla di la tagg ca malawul axlaa di la kañ ca malawul axlaa loolu dara dàq ko te rek saa yoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla dana def loolu fukki yoon ca malawul axlaa kon boo dee julli ci yonent bi tamit malaaka yi dañ lay sàkkul njëggal ci sunu borom wa minha takfirul xataaya bokk na ci njëriñal julli ci yonent bi day far ay bàkkaar julli ci yonent bi day tax sunu borom far say bàkkaar wa taskiyatul amal wa rafi darajaat julli ci yonent bi boo ko dee def day tax sunu borom sellal say jëf sunu borom day taxit sunu borom yëkkati sa daraja addina ak alaxira wa minha maxfiratu dunub maanaam wa istixfaaru salaati alayhi li xaayiliha julli ci yonent bi day tax ñu jéggal la say bàkkaar waaye day tax julli gi sax dalay sàkkul njéggal boo dee julli ci yonent bi siixa bi ngay jullee siixa boobu sax dalay sàkkul njéggal yow mi julli ci moom
bokk na ci dañ lay bindal yool bu rëy a rëy bu toll ne jabal Uhud te xam nga jabal Uhud montagne bu rëy la bu am poids la lu toll noonu dañ la koy bindal ci tiyaabo te it boo dee julli ci yonent bi dañ lay fegal lépp lu la yitteel sa mbiru àddina ak alaxira wax naa ko day far ay ñaawteef day tax ñu jéggal say bàkkaar moom julli ci yonent bi waaye sax julli ci yonent bi moo gën sax goreel ab jaam tiyaabo ci nekk yool bi ci nekk ni mu réyee waaye gën julli ci yonent bi moo ko ëpp yool ba tey bokk na ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wa minha najaatu min saairil ahwali da ngay mucc ci mboolem tiitaangay addina tiitaangay alaxira jafe-jafe yépp da nga ciy mucc waaw da ngay am as sakina da ngay am ak dal dara du la déranger te sëñ Tuubaa nee na yawmal xiyaam rek am na 100,000 hawlin téeméeri junni tiitaange te tiitaange bu ci ne moo gën a rëy moo gën a garaaw dee junni yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax yonent bi doon sa seere ëllëg yawmal xiyaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa xaw ko day waral am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi day tax am ngërmaane suñ borom ak yërmaaneem soo bëggee ngërëmal suñ borom saxal di julli ci yonent bi soo bëggee am yërmaane yàlla del julli ci yonent bi boo bëggee mucc ci merom yàlla del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral adduxul taxta silil xars day tax dugg ca ron kerug aras loola nag am na lu muy jariñ am na lu muy wund yowmal xiyaam sun borom day wàccee jant bi ba ko yëkkati loxoom jot ko mu tàng jër nit ñi duñ am fuñ keroo ñaq nit ñi sax mën naa soppali ko ay océan ak géej su ko regee nag laa silla ila silla kenn du am ker kurul kerug sun borom su boobaa nag yow mi daan julli ci yonent bi bu naaj wa tàngee foofu yow moom ca ron aras keroog ron aras ngay keroo kon julli ci yonent bi dana waral bu yemal xiyaamee nga keru ca ron aras fekk boobu ñëpp a ngi tàng wa minha al itqu min an naar wal jiwaasi ala siraati kal barqil xaatif julli ci yonent bi day tax ñu goreel la ci sawara day tax nga jéggi siraat mel na melax guy këf julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko saxoo da nga gis sa place ci ajjana lu njëkk ngay faatu bala nga faatu da nga gis sa kër ca ajjana wa minha kasratul aswaaji fil jannati bokk na ci ngëneel yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari ay soxna ci ajjana ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp ay soxna ci biir ajjana te moo lay gën positionnement ci biir ajjana moo lay gën a jege yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci biir ajjana ba tey borom lawaqihul anwaar te mooy Abdul Wahab as-Sahrani nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëpp yool ñaar fukki xare yooyu xare ci yoon yàlla moo ko ëpp yool wala mën naa taxawaayu ñaar fukki xare yu nit ki xare ci yoonu yàlla te xam nga ne xare ci yoonu yàlla tiyaaba ju rëy la am ba tey salaatu ala nabi dafay day laabal alal di ko màggal di ko barkeel boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa wërsëg day dolliku te sa alal day barkeel waaw da nga gis kuy fayee ko ay million te mënu ci réaliser dara kër sax du ko am bu retraité te di fayee ko ay million alal jaa barkeel nga gis koo xam ne ni li muy am bariwul waaye yàlla da koy barkeel ba man ci am kër
man cee dund gu teey yàlla defal ko ci sutura loolu day faral di am man gis naa koo xam nee na ma li jaar ci sama loxo ci xaalis ni mu toll waaye nee na mënut a am kër nee daa mujj ba mu demee ba am mujj gi mu am ay jafe-jafe kër ga mu nekkoon ñooña daanaka indil ko ay jafe-jafe ba mujj mu génn kër ga mel ne ko xelam dem chauffeur ba mu jëloon di ko employé di ko fay weer chauffeur boobu moo ko mujj faj moo ko mujj fat mu ne ci këram kon barkeel am na nekkete julli ci yonent bi nag day tax sa alal barkeel wa minha annahu taqdi lahu bi kulli salaatin mi'ata haajatin bal aktar bépp julli goo julli ci yonent bi rek sun borom dan la ci fajal téeméeri aajo wala lu ko ëpp julli ci yonent bi jaamu yàlla la te muy dafa bokk ci jëf yi gënal yàlla moom julli ci yonent bi saxoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko baril dafay tegtale ne yow moomu ci ahlu sunna nga bokk ku bokkul ci ahlu sunna munta baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci njëriñ yooyu anna al malaikata tusalli ala sahibiha maadaama yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li feeg yaa ngi sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi ñoom itam ñu ngi sax di la ñaanal di julli ci yow allahu akbar am na ñooñ ñu toll nii ni ñu siiwee barsàq ni ñu siiwee ca malul xalaa mu ëpp sax ni ñu siiwee fii ci àddina te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong moo leen ko may ndax malaaka yi buñ dee julli ci yow xam nañ la xam sa tur kon da nga fay siiw nekk fa en vogue te fii ci àdduna kenn mën na la fi bañ a xam léeg-léegi nit am xumul fii ci àdduna doon ko kenn xamul tam siiw ca néew ya ca barsàq siiw ca malul xalaa sëñ Tuubaa it nee na tamit léeg-léegi am nit koo xam ne fii ñëpp dañ koy xam ñëpp xamu turam mu mel ne mooy xutbu samaani jamono te fa huwa kal xirdi la dar rahmaani ma ngi mel ne golo fa yàlla kon mbokk yi li fekk yaa ngi julli ci yonent bi malaaka yi ñu ngi julli ci yow jataay ba ngay toog di julli ci yonent bi jataay boobu day doon jataay bu taaru jataay bu paisible jataay boo xam ni malaaka yee dañ fay fréquenté jataay bu ñu tuddee yàlla rek malaaka yee dañ fay fréquenté moo tax jataay bu ñu tuddee yàlla ñu bëgg jataay boobu nay xeeñ parfum nay xeeñ cuuraay lu neex moo tax ñu bëgg kuy tudd yàlla te julli ci yonent bi ci tudd yàlla bokk ngay gëttu nga am xet gu neex loolu ci aadaabu dikri la bokk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dàq ñàkk wallahi nit ñi bu ñu xamoon julli ci yonent bi ni mu gaawee ci joxe wërsëg ku bëgg a wërsëg da nga sax ci julli ci yonent bi dund gu naqare dund gu xat ñàkk dépense soo añee doo reer boo reeree doo ndékki wallahi laadim ku sax ci julli ci yonent bi loola dana tàqali koog yow waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du yam ci yow rek yow mi julli ci yow mi julli ci yonent bi da nga ciy jariñu say doom yi nga am di ci jariñu ba ci say sët sax dañuy jariñu ci julli ci yonent bi ngay julli rawatina bu safee ci sa yaram ba jaxasoog sa yaram lépp lu jógewaat ci yow rek ci doom leer lay doon waaye yemul foofu de bokk na ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam saa yoo julli ci yonent bi donte benn yoon la soo ko yéenee nit ku faatu yoolub julli ci yonent boobu dañ koy def ci téereb kooku nga ko yéene tey li ëpp njariñ li gën a baax ci ñi faatu bokk na ci julli ci yonent bi yéene leen yool bi sallallahu alayhi wa sallam soo demee ca téereb Sëriñ Tuubaa ba Majmahun Nurayni fii Fawaa'id Daarayni Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati nee na am na benn waay boo xam ne nii
alxasan al basri wala bisri dafa am ku géntoon doomam mu nekk ci mbugal mu tar mbugal mu metti ñu teg ci ay fan alxasanul bisri yu gis ko mu nekk ci digg àjjana sol mbaxanay buur yi di yaataa yumbe alxasanul basri nag waaw lu xew yow bu yàggul sa waajur mu ngi la gis nga nekk ci mbugal nekk ci xat-xat tey jii même pas ñaari fan ma gis la nga nekk ci ay xéwal lu waral loolu mu ne ko armeel ya ma nekkoon man dañ fa juróom benn fukki junni nit ak lu topp ma jumul juróomi téeméer la wax ñun ñëpp ci mbugal lañ nekkoon waaye benn waay moo fa jaar julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yéene ñu yool bi bañ ko séddoo man ci laa amee xéwal gii nga ma gis ci laa génn ci mbugal ma nekkoon nga xam ne dañoo ceene woon loxo yi jatang tànk yi di ko sotti godoro bu tàng nee na genn julli googu benn waa jooju julli ci yonent bi yéene ñu ko yéene yool bi waa armeel yi bañ ko séddoo man ci laa amee xéwal gii nga ma gisee nii kon boo ko defalee kenn nit lu mu war a am ci tiyaabo allahu akbar kon mbokk yi nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jox yool bi way dawle yi lu am doole ngi noonu donte benn yoon la lu mu gën a bari nag gën a baax bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anna faahilaha awlaa bihi sallallahu alayhi wa sallam yawm alqiyaama gis nga ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a yaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen doon wutandoo dara ci yonent bi moo la koy njëkk am fopp ndax moo la gën a yaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna awla nnaasi bi yawm alqiyaamati aktharuhum alayya salaatan ki gën a yaay ci man yawm alqiyaama mooy ki ëpp lu mu doon julli ci man loolu la Moustapha wax loolu la ñuy wax ne moom la Moustapha wax sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi day tax a jege yàlla day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la gën a jege yàlla moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer lay nekk leer lay doon di xaar nit ki ci bàmmeelam su duggee bàmmeelam fekk ko fa wa yawma xasrihi leer lay nekk bu ëllëgee ba ñu dekkal nit ñi mu nekk leer ñeel boromam julli ci yonent bi ngay julli leer lay nekk ëllëg ñeel la booy jéggi siraat allahu akbar kuy ko dappetoo saxoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa biir bàmmeel doo fa gis looy tiit doo fa gis looy jàq doo fa gis looy soof doo fa gis looy naqari lu la fa nar a dal rek ci lu naqar rek wallahi alazim julli ci yonent bi mooy dox sa digganteeg moom sëñ Tuubaa nett ne ko ca Majmahun Nurayni koo xam ne nii dafa dugg ci bàmmeel ñaari malaaka yi toogloo ko tàmbali di ko laaj kuy sa borom ak loolu mu jaaxle foofa rek nee na mu jekk-jekk gis nit ku xeeñ lu neex sol yëre wax tàll musta gis nit ku rafete noonu ñëw dox digga mag ñaari malaaka yi muy Munkar ak wa Nakiir tontul ko lañ ko waroon laaj ba mu ko tontoo ba noppi mu ne ko yow yaay kan musumaa gis jëmm ju tëddee na yow musumaa gis ko rafetee na yow musumaa gis xeet gi ngay xeeñ ni xeet gu gën a neexee noonu yow yaay kan mu ne ko man maay jëmm joo xam ne dañ maa bind ci baril gi nga daan baril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi jox ma digal nag foo toll ci situation yu critique foo toll ci njàqare mu ñëw xettil la moo tax ñaari malaaka yi bañ ñëwee bëgg laa laaj ma dox sa diggante ak ñoom tontul la allahu akbar mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax yàlla doomtel la say noonu képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari noonu boo am dana metti ci moom ndax faaw yàlla di dimbali ci moom julli ci yonent bi day laabal sa xol ci xomaag day laabal sa xol ci naafeq julli ci yonent bi soo ko bari lay dëgg day waral ñi gëm yàlla yépp bëgg la naafeq rek bu ak naafeqam fësër moo lay bañ julli ci yonent bi boo ko soxoo ku la bañ rek naafeq la rawatina nag booy def sallallahu ala muhammadin moom naafeq rek lay bañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral gis yonent bi lu bari ci gént
boo saxalee bis bu jot fukki junni ci julli ci yonent bi da ngay gént yonent bi lu bare bari waaye sax soo yokkee sa loxo da nga dem bay gént ba gis yonent bi ci ay nelaw sëriñ Sàmbay radiyallahu taala anhu borom xam-xam bu mag boobu waxoon na ne fukki junni salaatu ala nabi ko saxal da nga bari looy gént yonent bi waaye téeméeri junni salaatu ala nabi ko saxal da nga dem ba gis yonent bi ci lu ay nelaw julli ci yonent bi mi nga bokk ci jëf yi gën a barkeel mi nga bokk ci jëf yi gën a màgg mi nga bokk ci jëf yi ëpp njariñ àddina ak àllaaxira ak nag yéen yu bare bari yu ci nekk nii la borom la waaxul anwaar waxee nee na maa ngi lay xeymam loo julli ci yonent bi ci tudd la lenn ci tiyaaba mi ci nekk kon yow mbokk mi borom la waaxul anwaar nee na yow mbokk mi na nga sax ci julli ci yonent bi mi ngi bokk ci gën gi daxañteef nee na Mawlana Abul Habas al Xadir alayhi salaam Xadir nee na moo ko digal ne ko na nga sax saa yoo julee suba na nga sax di julli ci yonent bi ba jant bi fenk nga tudd yàlla nee na ma ne ko samhan wa taaxatan nee na moo taxit loolu ma sax ci digal ko samay saaba ñu sax ci samay àndandoo ñu sax ci nee na ci lañ amee nag xayri dunya wal axira ci lañ amee nag yiwu àddina ak alaxira wa taysir risqi ak sama wërsëg yomb Abdul Wahab Sahraani nee na bi haysu law kaana ahla misra kulluhum ailati maa xamatu lahum hamman nee na waa Égypte gépp bu ñu doonoon sama njaboot ma war leen a dundal nee na loolu du doon problème ci man ci barkeb salaatu ala nabi googu muy def saa yu jullee suba ba jant fenk loola suñu borom yombal wërsëgam kon mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu kon mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw ñu woy ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gis nga ku saxoo di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu bari da ngay dem bu mujj am affinité ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sax da ngay dem sax ba malaaka yi ñëw di la siyaar si maa ngi koy wax danaa ko waxaat danaa continuer di ko wax gis naa koo xam ne xam naa ko en os et en chair koo xam ne daa bari nu mu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis malakul mawti yaqzatan gis ko ci lu ay nelaw malakul mawti taxaw ci kanamam mu xalaat ne waa kii kan la war doon mu ne ko man la malakul mawti mu ne kon de damay faatu évaluer loolu ci xolom damay faatu malakul mawti tontu ko te loolu ci xaatiram nag la ko xalaat malakul mawti tontu ko ne ko ñëwuma ngir jël si sa groupe damaa ñëw di la siyaar si ngir baril gi ngay baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nekkee nit dana àgg ci julli ci yonent bi di ko baril ba malakul mawti di ko siyaar si ba jibril di yónnee nuyoo ci moom allahu akbar yàlla ñu yàlla saxal ci julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hubban wa shawqan lahu ñu di ko def ngir jëmmi suñu borom rek ndigal lim suñu borom digle ñu di ko def ngir ndigal loolu jëfe ndigal loolu waaye ñu di ko def ngir cofeel gi ñu am ci yonent bi di ko def ngir delloo njukkal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla mën nañoo saxal ci loolu boole ñu ci ya nga xam ne buñ faatoo ba dugg ci seen biir bàmmeel dañuy julli foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla may loolu